yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo bu altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars ci weeru février 8 heures ci guddi jot na mu des 1 heure de temps balaay couvre-feu di commencer ma génn sama kër di dem jëndi reer noonu laa génnee sama kër def 300 mètres benn pick-up gaare jékki-jékki rek gaare sama ginnaaw maa ngi ci tali bi ñeenti nit génn si ñëw ne ma monsieur Sagna vous êtes en état d'arrestation man leen arrestation yomb na Sénégal de comme ça guddi mu ngi lëndëm man ne leen yéenay ñan ak lan moo tax ngeen may arrêté ñu génnee carte boo xam ne mun ma ko sax lire parce que mu ngi lëndëm mais mayu ma sax mayu ma sax fu ma ko liiree ñu dugal ma en fait ci oto bi ma ne leen yéen li ngeen def sax wóorul parce que bandi yi ak voyou yi mun nañ def ni yéen mun nañ ñëw gaar yi ci wetu nit ki mais kidnappé ko ne police wala gendarmerie wala DIC donc ça c'est pas des méthodes yoo xam ne dañ koy rafetlu c'est du banditisme d'état état voyou mooy doxalee nii man maa ngi tudd Guy Marius Sagna am naa fi ma dëkk lan moo tax duñ ma jox convocation man maa ngi tudd Fatima Mbeng am naa fi ma dëkk lan moo tax duñ ma jox convocation man maa ngi tudd Birame Souleye Diop wala xawma Abbas Fall wala xawma ne en fait neneen Assane Diouf wala Clédor ak ñoom seen maa ngi dëkk Sénégal lan moo tax duñ ma jox convocation il faut que ñu arrêter ce banditisme d'état là il faut que d'accord état du Sénégal bàyyi en fait ces méthodes de voyou noonu lañ ma jàppee ñu jaar xawma VDN jaar xawma Corniche et après ñu dugg en fait DIC boobu ak léegi maa ngi nii en fait di soog a génn dama ne état bu defee yëfu samba boy dañ koy siwal banditisme d'état bi ak yëfu voyou yi foog état bi ñu bàyyi ko man dañ ma jàpp après ñuy xool waaw lan moo tax ñu war ma dugal kaso dégg ngeen ko li nga xam ne moom lañ ma doon toppee biir DIC bokkul dara safaan ba lañ ma wax au niveau du bureau du doyen des juges ay trouble à l'ordre public xaw ma genre yooyu lañ ma doon toppee xaw ma DIC mais bi ma demee en fait jàkkaarloog doyen des juges mais man damaa waaw parce que maa ngi naan mais attends question yi ma doon laaj DIC jotewul dara ak li nga xam ne moom lañ ma wax ne moom lañ may toppee fële ca tribunal et donc loolu day rek gën a firndeel li nga xam ne moom mooy méthode de voyou moom mooy banditisme d'état bi nga xam ne mooy dox fii alors nga ñëw ñu ne la Guy Marius Sagna yaa bind sa page Facebook j'accuse la police d'avoir torturé ki nga xam ne moom mooy Pape Sarr commissariat Thiaroye yow Guy Marius Sagna yaa wax ne j'accuse Seck Ndiaye d'avoir été assassiné par des policiers dans sa chambre yow Guy Marius Sagna yaa wax ne j'accuse en fait la police sénégalaise d'avoir assassiné ki nga xam ne mooy Abdoulaye Timéra yow Guy Marius Sagna d'accord yow yaa bind sa page Facebook j'accuse la police xawma Elimane Touré au niveau du commissariat de port noonu la commencé ñu ne Guy Marius Sagna yaa bind sa page Facebook que ce sera Pathé Badiane pour le président Macky Sall et ses maîtres impérialistes ma ne ko maa ko wax man maa bind ne tous les jours ça doit être Pathé Badiane pour le président Macky Sall support de l'impérialisme et ses maîtres impérialistes lan mooy Pathé Badiane mais xare la woon boo xam ne suñu maam ku jara fàttaliku ku jara roy Maba Jaxu Ba mais xare la woon boo xam ne da ko amoon ak l'armée coloniale française mu am ci ndam mais justice boo xam ne day naan benn citoyen lan moo tax ngay wax Pathé Badiane lan la est-ce que c'est un appel à l'insurrection mais justice boobu c'est une justice néocoloniale DIC amul lu muy laajte lu dul mais kan mooy trésorier frappe DIC amul lu muy laajte lu dul une conférence de presse
bi ñu waroon organiser fii avec des travailleurs licenciés dont des femmes enceintes te femme enceinte kenn waru ko licencier Bassirou Gueye toppatoowul loolu président Macky Sall toppatoowul loolu justice sénégalaise toppatoowul loolu dig toppatoowul loolu ñu naan ay Pathé Badiane waaye tamit ñu ne ma waaw est-ce que jot nga xaw ma audio Clédor ma ne leen ban audio Clédor seen man ne leen ana audio bi ñu déglul ma ko nee nañ xaw ma 59 secondes man leen ne audio bi maa ngi koy soog a dégg Clédor Sène woo nañu waxoon naa ko docteur Babacar Diop waxoon naa ko Aliou Sané waxoon naa ko waa Y'en a marre ne leen dañuy lancer seen plateforme xaw ma naka le peuple waaw le peuple et que bu fekkee ça vous intéresse ñëw leen ngeen bokk ci plateforme bi ngeen fekkee conférence de presse bi j'ai informé docteur Babacar Diop waa FDS j'ai informé waa Y'en a marre Aliou Sané ma informé waa FRAPP nous n'avons pas donné suite à cette invitation waaw léegi ñu jàpp ma comme ça pour sensibiliser pour artu wante ko ak yow mais ci lañu def ay post ci suñuy page ne nous accusons la police sénégalaise d'actes de torture et de déni de justice ñu xool nag parce que ñun du ñu ñaaw ba pare ñàkk fayda duñ ñu boom di ñu toroxal di ñu noot ba pare ñu ne du ngeen ko fi waxee déedéet ku ñu torturer dañ koy wax. Il y a des policiers dignes, il y a des policiers intègres, il y a des policiers patriotes mais nag am na ñoo xam ne dañuy torturer ñoom ñoo torturer Adja Ndiaye bu Dakaractu d'accord moo tax ñuy invité waat état du Sénégal délit de justice bi nga xam ne mu ngi ko imposer ces familles de victimes de violences policières de violences de certains gendarmes de violences de certains agents des forces de défense et de sécurité délit de justice boobu d'accord waaw te ñu bàyyi di affecté agent des forces de défense et de sécurité bu defee tooxi diw na rek ñu affecté ko mais affaire bi day nekk gangrène buy màgg boo ko defee Dakar ñu bëgg ko xaw ma mekki Touba Toul xanaa waa Touba Toul bëgguñu lu baax bu defee musiba Touba Toul ñu affecté ko Thiès xanaa waa Thiès bëgguñu lu baax xanaa waa Ziguinchor bëgguñu lu baax il faut traiter le mal par la racine donc ñu lay laaj maanaam. déggoon ngeen ne ñu ne bi ma nekkee kaso def naa grève de la faim lu nekk nag dégg naa ko ndaxte kaso am na télé ah ku yaakaar ne xam naa dafa amoon ñoo xam ne dañoo jàpp ne du ma mës a génn ku ñu tëj kaso na nga xam ne dina mës a génn waaw lu nekk dégg naa ko may toog noppi rek di seetaan di reetaan lu nekk dégg naa ko ñun ñii toog fii ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo am ngant ñëwuñu dañoo bëgg Sénégal bëgg joo xam ne dañoo bëgg Afrique bëgg joo xam ne même buñ ñuy noot même buñ ñuy dóor di ñu buntu xatal di ñu def taatu neen ñu ngi xeex ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy def taatu neen ñu ngi xeex ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy buntu xatal dama dugg Cap Manuel ñu ne téléphone mais unité 100 francs c'est pas possible te ñëpp xam nañ ne téléphone yi prisonniers yi di utiliser ay Illimix lañ siy dugal ñu ne 60 secondes 100 francs boo wootee bu dagg sax ñu ne ñàkk nga voilà mais da ngay fay 10 minutes 1000 francs marchandises yi nekk ci boutique yi tous les prix sont surfacturés 100 francs 200 francs 300 francs benn nen omelette dugal ko ci mburu 50 francs 400 francs ci jamono coronavirus ci jamono ji nga xam ne prisonniers yi week-end rek la ñu mun jot ceeb sinon du lundi au vendredi dara mënul dugg ci kaso yi prisonniers yi nekk ay doomu askan yoo xam ne ils sont affectés impactés par le coronavirus jënd naa pakku ndox 6 bouteilles xaw ma 1 litre 3000 benn feuille blanche 50 francs loolu yëpp biir Cap Manuel mais ma ne ko Badiane Khady muy la directrice ma ne ko Badiane Khady lii mënul nekk ma ne ko Badiane Khady di nga wàññi njëkk yi di nga wàññi njëkk yi parce que détenus yi dañoo sonn man waxuma ne mënuma fay 100 francs unité de waxuma ne mënuma fay 50 francs déedéet mais li ëpp ci détenus yi
Babacar Diop xam na ko, ils sont issus des classes populaires, des couches populaires. nga leen di jaay benn omelette nen ak 50 francs mburu 400 benn feuille blanche 50 francs c'est grave. La minute du téléphone 100 francs ma ne ko di nga ko wàññi booy dugg ñu defaat la taatu nen. Bon ndeysaan sama jabar dina ma ne encore looy tudd sama taatu nen ngeen jéggal ma maintenant tudd sama taatu nen pas pour man, pas pour man. Je suis désolé, ce n'est pas de gaieté de cœur que j'en parle. nga dugg ñu ne la mais defal taatu nen ñu simmi la ba nga set wecc man ne leen mais ça c'est un traitement inhumain et dégradant, pas parce que man ngeen koy def. Même ay nit yu am 71 ans on leur a fait ça. man ne leen mais yéen bu nekkoon seen baay di ngeen ko def taatu nen ñu ne ma déedéet. ba pare ñu jël say bagage di ko sànni ci suuf nga indi ceinture ñu sànni ko ci suuf nga indi calpe ñu sànni ko ci suuf. ceinture yoo xam ne day bees te ñun ñëpp xam nañ ne du dem ci mbalit bi mais calpe yoo xam ne day bees ñun ñëpp xam nañ ne du dem ci mbalit bi donc fu mu jëm. ñu ngi nekk Cap Manuel ci jamono mbas mi képp kuy dugg kaso foofu ngay jaar d'abord donc c'est pour quarantaine. man ñu dugal ma ci néeg boo xam ne maximum 50 personnes la war a jël y en avait 150 bi ma fa génnee y en avait près de 200 chambre 1 c'est la chambre la plus peuplée du Cap Manuel. Chambre 1, chambre 2, chambre 3. Man waxuma ne nañ ma dugal ci beneen chambre déedéet mais sama dugg bi lu tax mu am solo mooy sama yeneen dugg yépp kenn mësuma pakataas mais dama dugg chambre boo xam ne dañ ma pakataas. pakataas mooy dañ leen di boole nii comme ay sardine nii ngay tëddee toute la nuit nii ngay tëddee toute la nuit nii ngay def maanaam yow mënoo tëdd nii mënoo tëdd sur le dos mënoo tëdd sur le ventre de profil ngay tëdd waa ji sës ak yow mu am ay borom doole yoo xam ne ñooy def nii jël seen tànk di pousse pour que bu mu am espace parce que bu ñu ko defulee kenn du tëdd. donc dañ ma ñu ma mandat de dépôt mais vendredi ba lundi paquetage mais lundi soir mënuñu woon paquetage xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de dañ doon paquetage pour ñu xaj mais lundi soir c'était impossible de faire du paquetage on était 150 lan moo amoon sur les 150 ñu ne 40 yi paquetage ñeneen ñi toog waaw toog en rang serré da ngay toog ni accroupi keneen sës ci sa awra toog def en file. ndaxte kenn mënutul def ni donc accroupi en rang comme ça ma ne ko mais Badiane Khady la directrice en fait de la prison yow nekkuloo directrice maison d'arrêt et de correction mais directrice maison des esclaves nga. ma ne ko même ci gaalu négrier yi mais nit yi dañ doon tëdd nii sax. ma ne ko loolu di nga ko soppi benn di nga wàññi njëgu téléphone bi ñaar di nga wàññi njëgu boutique bi 3 di ngeen bàyyi chambre 1 chambre 2 xool leen ni ngeen koy lijjantee 4 mooy dugg bi bàyyi leen di sànni bagage yu nit yi di ko sàcc sax lay wax. alors li am mooy mardi matin xam naa mooy bi ngeen yégee nouvelle bi nous étions 3 à entamer la grève de la faim mais grève de la faim bi lii la woon de dégg naa si lu nekk nag Guy Sagna dafa bëgg ñu traité ko en prisonnier particulier déet lii rek la woon. lii rek la woon Badiane Khady bañ ñu jël ma ne ma la loi sera appliquée dans toute sa rigueur ñu dugal ma ci cellule boo xam ne 1 mètre de large 3 mètres de long 3 mètres de hauteur amul lampe amul dara d'accord da ngay dugg rek chaise bi mooy chaise anglaise enfin pas chaise anglaise mais non pas la chaise truc l'autre mais l'autre chaise bon l'autre chaise d'accord mais vous comprenez li ma bëgg a wax ñu dugg ñu ne ma simmeekul mu des sama benn short ñu ne ma yoroo caleçon ci biir ma ne leen non ñu ne ma ñu simmi ma taatu nen ils m'ont mis dans une chambre infecte bu saleté dand tilim noonu laa duggee ci biir chambre bi def fa 57 heures mais lii la woon de du woon leneen c'était ces revendications là maintenant si yokk leneen boutique bi prix yi ñu doon jaay ci boutique yi les gardes pénitentiaires prix yooyu lañ doon jëndee même les gardes pénitentiaires ses collègues étaient opprimés ils achetaient au même prix que les détenus donc ma def grève de la faim
gars yi ñëw saraxu ñaan ma ne leen déet lijjanti leen lii. Le directeur de l'administration pénitentiaire colonel Bokandé ñëw fa alxames je crois bu dee jumuma mu ñëw ñaan ma ne ma Guy Marius Sagna dama lay ñaan ñaanatuma la sax en tant que directeur de l'administration pénitentiaire mais en tant que mag ak rek dama bëgg nga bàyyi grève de la faim bi ma ne ko déet bàjjan Xadi lu mu nekkee ci kaso bi du dëgg du yoon mu ngi noot jéelmaan yi te jéelmaan du mala jéelmaan du mala un prisonnier a des droits. Mais le même jour, le téléphone est passé de 100 francs l'unité à 60 francs l'unité. Mais de 400 francs économie. Est-ce que pour man là, tous les prix, nous avons un prix en fait l'extérieur. C'est pour man là. Mais c'est pour wax ak tamit jéelmaan yi ma fa bàyyi ak citoyens sénégalais yi foo nekk ci Sénégal da ngay xeex injustice. nee naa leen bés bu ñu ma jëlee sax dugal ma ci almer naa xeex injustice bés bu ñu ma suulee ci suuf naa xeex injustice. loolu daal laa bàyyi Cap Manuel et dégg naa ne bàjjan Xadi jëlee nañ ko fa. Elle a été relevée de ses fonctions. Je ne suis pas fier ou content pour elle. Parce que loolu taxuma woon jóg mais kontaan naa pour détenu yi ma fa bàyyi moo tax ma ne tant que ñun sénégalais pare wuñu pour ñàkk dara du ñu am dara dañu dugg prison ne cell yenn saa yi sax ñuy jënd ay nekk waaw ngay woo sa mbokk kan moo xam directeur bi pour ñu dugal ko chambre bi wala chambre B fekk la majorité des détenus ñu ngi torox nga toog noppi di seetaan waaw yow ñu lay indil ceeb gars yi di jënd ci boutique bi ba pare ñu naan lépp lu am ci boutique bi doo ko dugal pâte dentifrice lépp lu am ci boutique bi xaalis boutique bi fu mu jëm ci poche du directeur bi. donc moo tax tamit je profite de l'occasion pour gërëm ak sant ki nga xam ne moom mooy colonel Bokandé ndaxte bu dul woon moom lii du am. Il a fallu faire une grève de la faim de 57 heures pour que les droits des détenus soient respectés. Suñu militantisme carcéral ci la bokk mbokk yi bu ñu demee kaso ni ko Babacar Diop doon defee Rebeuss ni ko ñeneen doon il faut qu'on soit des militants carcéraux. militant carcéral mooy koo xam ne bu ñu la dugalee kaso da ngay fàtte sa bopp ni nga doon fàttee sa bopp ba nga dugg kaso noonu ngay fàttee sa bopp pour intérêt général ñi nekk ca kaso ba. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag